moom Seydi Hadj Malick lan mooy secret ba nga xamee ne jóge na fi téeméeri at ci ren parce que sëñ Moustapha Lamine wax na ko ci Azoura bi nee na bu ñu neen centenaire bi nañ ko waxtaanee ci at mi yëpp maanaam at mi yëpp nañ ko jox Seydi Hadj Malick moo tax tey du hasard ñu ñëw jàkkaarloog yow comme ni ñu ko defee woon waxtaanee ko mais lan mooy secret Maodo bi mu fi jógee tey gàmm gi gën a dëgër tey maanaam ndono bi gën a dëgër tey te téeméeri at mu am ko ci biir suuf gàmm gi di gën a dëgër at bu jot mu gën a bari gën a yaatu secret bi mooy da ko defal yàlla te yàlla moom wóolu gi ko baykat wóolu ba dénk ko benn doomu gerte dem këram tëdd kóolute googu la yàlla nangu ba fay ko muy toolu gerte loo defal yàlla tey Wilane TV ak ñi lay suivre boo gisul pay gi tey gisoo ko suba bul ne yàlla gisul li ma ko lebal de dala koy dajaleel lu bis gën a sore pay ga dana ñëw da nga ni li ma lépp le woon ay la yéwén fay nañ ma ba wis ma Seydi Hadj Malick ba muy gàmm mook maam Rawxaan Ngom mënuñoo lekk benn kilo mburu mënuñoo lekk liibarub soq ca déwén sa ña ca dolleeku ca benn gàtt la rey ñëpp reer ca loola buñ demee ba ak daral dañ koy gàmmoo te am na ñooñ ndawal gi àggul ca ñoom loolu lu yàllaa rek ko mën moom kanam rek lay jëm est-ce que yaa ngi toll ci centenaire bi nii ba deuxième centenaire bi danga naan xanaa du gàmm gii la ñaari personne dong sosoon fekk yàlla rek moo ko lal lu yàlla lal rek noonu lay mel kanam rek la jëm waaw amul beneen secret daa yàllaa rek bu yàllaawul nag buy dóoru juddu riir mi xumbaay bi mbumbaay bi dana nax ñu bare waaye bu ca yàlla niwul may leen ab diir day mujj gent day mujj raaf ndax rëg ju bare ji fi yàlla ne fu néew la malgré liñ leen di song at bu jot sulli ne débat bi na gàmm bi daa la nangam tegul fenn mais nuñ koy gën a waxee rek ngay gis ne nit ñi ñoom ñi ngi gën a jël gàmm def ko seen farata def ko bare na ci ñu ko doon aayal aka ñaawal aka biddaal léegi ñooy jiite gàmm yi bu ñu demul fa ñuy gàmmoo ca kanamu maam Seydil Hadji Malick itam ñi ngi gàmm ci seen ëtt ñi ngi gàmm ci seen kër ñi ngi gàmm ci seeni juma ndax gàmm xanaa boo ñaawee làmmiñ rek yaa koy aayal waaye lanay gàmm waxtaane dund yonent bi sallallahu alayhi wa sallama lii aayul lanay gàmm tagg yonent bi soppeem yi béggee tagg wi lanay gàmm toog di julli ci yonent bi lanay gàmm berndeel jullit ñi mbokk yi njaboot gi ci ni leen bis ni tey la xéewal gi gën a rëy ci xéewali yàlla yi ñëwoon ci àddina te mooy juddug Seydina Muhammadu lii lu ay néew ci te yii yëpp dañ ko daan def ci kanamam moom sallallahu alayhi wa sallam bu ñu demee bu wut formule bii di defandoo yëpp ci benn bis ci benn pénc loola boo toogee di ko aayal dañ laa raw rek lu bare dalaa raw lu bare dalaa rëcci mbaa boog nga am problème mu kii nga am problème mu xol waaw nitu yàlla yi nag lu seen may rëy naa koy wax yàlla dana ca boole lool dana leen wan ni nag mayuma leen lépp bu la ñëpp bëggandoo soppandoo la toppandoo la dana am kenn koo xam ne dana toog ne naan mbooloo me nekkoo leen ci dara waaw benn wëllëre bu baax Sidi Ahmad Jaxate mos na ma ko firil mu ne olof day wax ne ku sa teraanga yokk sa noon yokk mu ne waaye yokk bi du lim de mu ne ba la yàlla defee député yàlla da lay jox noon bu tolloog dooley député mu jëlee diir mbagg fa toll te doo ko mënal tus ci lu wér nee na ñu ne mel ministre yàlla boole la ak noon bu yor pouvoir ministre doo ko mënal dara mais nee na bu dee téeméeri yokk bi ci lim la jox la téeméeri noonu yoo xam ne boo leen fa la nga ñu xalagu fee nee na loolu amul sens ci lu wér nee na maqaamu boo toll rek am na fa ku fa toll ku la lankal opposé wu ak yow te doo ko mënal dara ci lu wér ci lu wér est-ce que looloo tax nitu yàlla yi fu ñu toll fu ne iblis fekk leen fa galgal leen waaw est-ce que gis nañ ne Maodo itam bu gàmmu gi weesoo nekkoon na koo xam ne daanaka ni moom ngay jël ci réew mi mu nekk mag moo xam ne gox boo tudd rek fekk fa benn mag ñu ne la kii Maodo ko jàngal formé ko ba noppi nag léegi mu téye ko Tiwaawan mais daka naan
na nga dellu foofu noonu. loolu méthode sallallahu alayhi wa sallam la yenent moo amoon doxalin woowu moom la yàlla jox lislaam ni ko mi ngi jëm ci kaafatan linnaas est-ce que te moom munta dem fépp munta taseeg ñëpp munta wax ak ñëpp waaye mu am ci entourage am ñoo xam ni ku mu defar ba wóolu la rek sànni la ci benn boor. kon yonent bi daan utiliser méthode boobu muy décentraliser ay nitam. aha kay Xuseyfatu bnul Yamani Muaz bnul Jabal ñu bare ci saxaaba yi ci ëttam la ñu yaroo waaye yeneeni réew la leen sànni ji. est-ce que waa réew moomaay dégg lislaam di ko xencu ba ñëw ci moom tuub dugg ci lislaam tàggoo bëgg a dem yonent xool ci gaa yi kenn la àndal ak ñi boo demee lu leen réer ci seen lislaam nañ la ko laaj boo demee na nga leen tabaxal juma na nga leen di toppatoo seen azaka yi bu jotee na nga leen wax kenn ku ci nekk li mu war a génnee na nga leen jàngal seen alquran. kon daal Maodo loolu la copier. loolu la Seydil Hadji Malick copier mi ngi ci xilaasu zahab buntu boobu mu jagleel mbooloo yi daan ziyaar si yonent bi ñëwaan di jaayante ak ñoom muzaynatun awalan lil badri xat wafadoo buntu boobu ca lay nettali boor bu ne ña fa jóge woon ñëw ci sallallahu alayhi wa sallama ñay dellu kam leen booleel ci buntu boobu la ko moom Seydil Hadji Malick cey Maodo loolu daal bàyyiwul dara yonent fu yonenti jaar ba tasaare lislaamam bi Seydil Hadji Malick jaar na fa ba jottalil ko ci réewam mi. est-ce que moo tax boor bu ne bu dee kajoor dina xam seen aada xam kim fay yabal lanay comportement moom itam bu demee mën a jëflanteeg ñoo xam ni ñii lii mooy seen aada am na ci aada yi ñoo xam ni dañuy tëxët lool tëxët gi mën naa doon ci seen mbokk rek waaw mën naa doon ci seen bopp rek mën naa doon ci alal rek mën naa doon ci daraja rek buur rek nguur rek ñoo ñëpp Seydi Hadji Malick maîtriser woon na leen maîtriser gu toll ne waa boor bii na yabal ku mën a dékku ñii mu boole leen ak ñoom bu demee tasaare fa diina ji tasaare fa tarixa bi Seydina Ali est-ce que doxalin woowu mu ngi ko doon ci yonent bi. mi ngi ko doonee ci yonent bi waaye maa ngi bëggoon ñu doon ko ñun itam ci Seydil Hadji Malick. ok naka lañ ko mën a doonoon ak Seydil Hadji Malick ak fi jamono bi tollu tey. niñ ko mën a doonee ci maam Seydil Hadji Malick tey sax la gën a yomb ñii mu fi am tey léeg-léeg ñu def léeg-léeg rek ñu cëppeelu kër Seydina Ali may la genn ngan ci sa kër dafa benn yendu baa ñu defal la fa benn tàkkusaan buñ ñëwee am na discours buñ fay def bu ñu dëddee sa waa koñ say mbokk dañ amaat beneen Seydina Ali wilaan bu bokkut ak biñ amoon démb bi fi kilifa gi ñëw loolu dina la jox renfort. dana la gën a sampaat dana la gën a dijaat Seydi Hadji Malick da ko daan def te loolu doole ji day delluwaat ci cosaan ba rek. ca cosaan la yow it da ngay xam ni man fii ki ma fi toogal lu ma fi def liggéeyam la lu ma fi ñaawal itam moom la ñu duut baaraam da nga jubal di nga doxal liggéey bi itam kanam li jëm est-ce que waaw moom ñëwam déplacement am ànd ak délégation ñëw ba ci sa ëtt loolu ku la xamul woon te xam kilifa googu bu gisee kilifa gi tey ci sa kaw lal bu gisee kilifa googu tey ci sa ëtt bu gisee kilifa googu tey kàddu yi mu yëkkati jëme ko ci yow yaa ko tax a déplacé wu fa mu jógee ba fii mu ñëw tey yow di nga amaat beneen wàccuwaay bu bokk teg di nga amoon bañ la xamee woon daa xëy romb koo xam ne daawula nuyu tey moo lay gàttandu jox la ñaari loxo boo xefee mu bàyyi fa ñaari junni ndax biig la fi xalifa bi jógee te cofeel ci kilifa gi day yokk. day yokku loolu ci lu ñu war a naatoo ci Maodo yaatalaat dundal ko ci la bokk. lu ñu war a yaatalaat waaw parce que nag day nekk loo xam ne bu ñu ko defee du nekk lu ñu jéggaani. day décentraliser moom lay doon ñu dundalaat ko. waaw waaye nag kenn ku nekk toog suruxu rek yaakaar naa loolu doxalul mission bi. déedéet lycée bi dañ ko war a yaatal. te nag yàlla may na Maodo foo dem fekk fa njabootam. waaw léegi nag dooleel leen rek moo des. dooleel leen fa ñu nekk. dooleel leen moo des. loolu Malick tey fi réew mi toll tey ci wàllu internet bi ak ci wàllu jaxasoo gi mu jaxasoo nit ñi ngi jaxase yu bokkul tey ba kilifa yi tey gëdd bi leen waroon jox ak worma bi des na lu bëri ay lay ween ku ko waxul
des na lu bëri lan ngay dénk comme ñi nga xam ne sañ nga leen a dénk parce que yéen a bokk pas-pas te am na ñoo xam ne dañ lay bàyyi xel ci ndaw ñi naka la ñu war a gën a mën a moytoo comme li nga doon wax sànq wax lu la neex rek ci internet bi jëmale ko ci ay kilifa waaw loolu de li ma ciy dénkaane rawatina ñi ma ko séqal mooy kilifa googu nga tànn dafa am loo koy doyee te mooy sa àllaaxira bu dee jaawale woo kilifa gi nga doon tànn sa àllaaxira nga koy doyee ah man bokk kilifa gi ma tànn ni kii moom mooy sama kilifa kooku sama àllaaxira moo tax ma tànn ko moo tax ma tànn ko su may tabax sama kër du ma ko laaj plan bi déedéet terrain biñ may jaay du ma ko laaj lu mu war a jar déedéet du ma ko laaj tonne ciment du ma ko laaj carrelage du ma ko laaj peinture du ma ko laaj installation du ma ko laaj dara li ma koy laaj saa su ne mooy lu alaaxira kooku nag loolu ma ko dénk di ko ci déglu mu doy ma ci sëkk ndem dëgg la lu àddinaa lii war na maa doy xaw ma ndax dégg nga ma am déet dégg naa la bu baax su ma la wóoloo dénk 1 milliard ñëw tëdd nelaw boo ma nee ma dencal la sa ñaari téeméer yi waruma ko waruma la cee ñàkk wóolu déedéet wallaay dégg la xaw ma ndax dégg nga ma am déet dégg naa la bu baax li nga gën a seerle ki nga ko dénk war nga ko yu mën a yem ma wóolu maay ci yi la gën a doy war nga ko mën a wóolu ci loolu war nga koo mën a wóolu ci loolu war nga ko mën a wóolu ci loolu dëgg la de te buñ jaawalewul juumunu ku ne tànn ki nga war a tànn kooku yu àddinaa yi waroo ci wuute ak moom déedéet bu dee ki nga tànn nga war a tànn waroo leen a wuute bu dee am nga sañ-sañu wuuteek moom rek war ngaa xamal sa bopp ni juum nga ci tànneef kon daal nit ñi nga def erreur bu toll ni yaakaar na sëriñ bi ci àllaxira nga war a yem ak moom mais lu ma tegal ci àdduna comme xalaat nga sànni ko fee nekk gënu am nga sax sañ-sañu dañ koo nangam yaa juum ci tànn bi rek dëgg la yaa juum ci tànn bi